Assalamu alaikum warahmatullah. Té nak dañuy wax en fait si jëriñ bo xamné ci sport amna wu. Avant tout dañuy ñëkke ci ben hadith bo xamné ci yenente bi mom moko wax. Hadith bi mi ngi wax naan sera julit bu gu deugër mom mo gën ci kanamu Yalla ni ko julit bo xamné ci deugërul. Lool buñ ko interpréter ci suñ contexte wala bok ñu bari nuñ ko interpréter dañu ne dañ koy indi ci contexte sport. Sa à travers sport day tax yow da ngay récupérer sa forme da ngay en fait am courage da ngay am ben genre katan bo xamné ci da ngay mëna jog di jaamu Yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala té sport bi aussi au-delà de tout cela da lay mettre santé une bonne santé day brûler ce li ngay lek non parce que on sait actuellement nos aliments sont tous en quelque sorte nuisibles à nous beaucoup d'aliments parmi ce que nous consommons. Donc lolu da fay bok ci mbirign yo xamné ci sport amna ko sport aussi day contribuer moy ci souci yo xamné ci souci yi nga xamné ci ñong koy dundu déjà bu féké am nga ay tristesse wala yaangi am lu naxari wala yaangi am ay déception lepp lo xamné ci day dem ci côté ego ego ay affaireu manam flemme ay affaireu chirali manque de confiance en soi yoy non yépp sport bokay def da ngay gis né vraiment da ngay am lo xamné ci yang koy sandit sa yaram et ça devient intéressant. Merci beaucoup.